أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبيل وقلبي أرشدا barke Borom Tuuba ñu tàmbali di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci mbokk yi ñuy déglu ak ñu seetaan fu mën a nekk ci àdduna si ñu leen di ziare te di leen ñaanal te sàkku ci yéen ñaan te ñaan kaddu yi fekk leen ci jàmm ni ñu bàyyee ci jàmm di tàmbali ziare bi ak ñaan gi nag ci sant yàlla bu baax ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam sant Sëriñ Tuuba ñaan yàlla fayal na ko te yàlla tas ci ay barkeem sant Cheikh Amadou Fadal mi ma boole Sëriñ Tuuba ñaan yàlla fayal na ko te yàlla tas ci ay barkeem ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides ñu yàgg fi loolu te wér te li ñu liggéeyal ak li ñu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp ma am lu solo tam fekk te ànd ko moom mën nañ ko ñaanalee njabootu Sëriñ Tuuba gépp góor ak jigéen mag ak ndaw di ko ñaanal islam bépp di ko ñaanal Sénégal ak Italie ak Côte d'Ivoire gi ñu nekk ak adduna sépp barke Borom Tuuba di siyaare Cheikh Abdou Baraka suñu xalifa suñu sëriñ nga xam ne ñu foofu ci Italie ñu koy ndokkeel bu baax di leen ci ndokkeel di ko ziare te ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko moom njabootu Sëriñ Tuuba gépp góor ak jigéen mag ak ndaw yàlla dafa dogal li ngeen ko xamee loolu fukki at ak nangam ci gannaaw bisu 25 décembre yéen ngeen ko yàgg a taxawal muy bisu xasaay bisu alxuraan ngeen bokk ci ñi ko njëkk a taxawal ci àdduna si nga xam ne ñu bari wala ñu koy def ci àdduna si foofu ci Italie ak ci Europe ak Amérique ak Afrique ak fépp yéen lañ ciy roy ndax yéen ko njëkk a def foofu ci Zingoña moo law ba jur bisu xasida yu baree bari yi nga xam ne mi nga am fu ne ci àdduna si léegi yàlla dogal na ngeen ko xamee at mu nekk mu daan ci ñëw seen bu baax daan fa jokkale ay kàddu waaye Cheikh Mountakha ngeen ko xamee ci mbaaxam itam dafa am liggéey bu mu sas fii ci Côte d'Ivoire te liggéey booba maa ngi fi ñëw ànd ceeg sunu doom Cheikh moom Modou Awa Balla Mbacké ñu gën koo xam si Modou Kara moom Cheikh Amadou Moustapha moom Cheikh Amadou Bachir sëñ bi am lu muy sas fii ci Côte d'Ivoire ñu ko fi dox si yàlla dogal itam fii ci Côte d'Ivoire ñoom dañoo organiser ba am taxawal mbootaay goo xam ne ñooy seetu islam bi fii ci réew mi te le COSIM conseil supérieur des imams des mosquées et des affaires islamiques en Côte d'Ivoire ñooy toppatoo affaire diine bi ñoo koy seetu daanaka mu dafa xaw a nekk équivalent dañuy wax ministère des affaires islamiques ci pays islamique yi donc fii pays laïque la waaye ñoom ak seen organisation bi donte organisation privée la mais ñooy gérer lu jëm ci islam ak njàkk yi lu bëree bëri ci réew mi seen kilifa nag jokkoo woon ak sëñ Modou Kara mi sëñ Modou Kara dox ci ay jéego ba jokkale ko sëriñ bi ba mu ñëw Touba ñëw Sénégal siyaare Touba siyaare Massalikul Jinaan siyaare Hizbut Tarqiyyah ñoom ci jumaay Touba yi daree kaamil yàlla dogal ba mu seetloo Touba ak li mu ci daan dégg mu sàkku ci sëriñ bi mu tànnal ko bu ko teewal fii ci Côte d'Ivoire ci biir seen COSIM boobu teewal fi communauté mouride sëriñ bi ci ak baaxam ak yaatalam ci defal lu baax xam li nga xam ne moo jaboote ñëpp moo mën a liggéey loolu ñëpp mu sant ñu ak sëriñ Modou Kara ñu ñëw taxawal ko ci liggéey boobu fii ci Côte d'Ivoire yàlla dafa degal mbootaay googu nag ñu koy wax COSIM dañoo def congrès juróomi at yu nekk seen congrès tamit bi ñu ngi koy def ci weer wi le 26 27 28 ak 29 décembre te xam nga ne si suñu bis bii le 25 lay doon muy gannaaw suba léegi man ma ñëw ci Côte d'Ivoire ci ndigalu sëñ bi waroon bëggoon a suspendre quelques jours ñaari fan wala ñetti fan ñëw Italie ci bisu décembre boobu bisu 25 bi waaye dañ ko seet dañoo xam ne ndigalu sëñ bi mooy prioritaire sëñ moom bu ko see joxe ndigal dañuy bàyyi lañ leen def lépp day ndigalu sëñ bi ma ci waxtaanee waa daara gi rek ñu ne ma daal kon dañ may jéggal teew gi ren teew physique bi mu ñëw ci ndigalu sëriñ bi ndax mooy prioritaire ndax sëñ bi moom mooy Sëriñ Touba te lu mu wax rek dañuy bàyyi lañ leen def lépp ñu defal ko nekk ci la ñu digal kon ñu teew physique bi ñu bañ koo def foofu 25 bi waaye ñu jéem a li mën na wax sànq par la magie de la technologie par image ñu toog fi jéem a tënk ay kàddu rek barkeeloo ko ci bis bi nañ ko daan def ci ak teew loolu moo waral ñuy jéem a sànn kàddu yi ñaan sànni tam nag jekk da ngeen ñu ko daan yombal daaw la ñuy wax waxal ñu ci nangam ñu daan wax tànnal sujet bu la neex rek nga wax ci donc dañ ko ci ay yoon une dizaine de fois ay yoon yoo xam ne macha allah mel na ne message ba daan na jàll donte wax ji leerul xam-xam bi bëriwul waaye yéen a ji rëy na daan nañ nam na bi ba loolu daan jàll léegi nag moo tax tey jiitam daan bëggoon a baaxantal noonu rek tànn nañu waxtaan ci mbirum bennoog taalibe yi bennoo gi ñu war a nekk benn bennoo gi ñu war a nekk benn def ko muy thème d'actualité te thème la boo xam ne lu war a am la te lu mën a am la itam waaw bu defee ñu doon ci xalaat génne ci yenn xalaat rek yoo xam ne kon waxtaan bi dañ ko tënk daanaka ci ñeenti point bu njëkk ba mooy dañoo war a bennoo darura la c'est une nécessité dañoo war a nekk benn ndax ñoo bokk luñ bëgg ñoo bokk ci kuñ ko bëgg ñoo bokk luñ ko bëgg dañoo war a def suñu lépp benn
ñaareel ba mooy naka la ñuy def ba bennoo ay xalaat génn ci yoo xam ne lépp ñu ngi suñu disposition ay jëfandukaay yoo xam ne bu ñu ko defee benn dana mën gën a jàppale tey xëy na wax ji ñu ngi koy wax ñu ngi ko waroon a wax ci Italie waaye ñëpp koy moom ndax wax la joo xam ne day nekk wax ju général yoo xam ne ñëpp ko war a jëriñoo kon war gu bennoo war ñu war a nekk benn moyens yu ñuy fexe ba bennoo ñetteel ba leen mooy njëriñu bennoo mooy lan bu ko defee ñeenteel ba mooy point bi ñuy tëjee rek tellu ñaan ndax bëgguñu leen tëjee lu yàgg ndax xataay jamono ak yitte yu bari yi kon bismillah dañuy daal tàmbali wax ne ci point bu njëkk bi mooy daruratul wahda maanaam lu tax benn war a nekk benn ci ñun taalibe yi waaw loolu dafa bari ndax li lépp ñoo ko bokk Serigne Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma dana wax ne ay nit buñ bokkee loo xam ne mënuñu koo séddoo mënuñu koo séddale kenn mënu ko jël bàyyi sa borom dañuy rafetal bokk loolu mooy réew mi loolu mooy islam bi loolu mooy diine ji loolu mooy bokk gi kon diine ji nga xam ne moo ñu boole muy taalib muy murid gi ak islam bi ñun ñi taalib bi bokk ci dañoo def suñu lépp muy benn ndax da ngay wax ne ñoo bokk fu ñuy dellu mooy islam ak murid te murid mooy l'islam murid mooy l'islam mooy discours Sëñ Tuubaa bi alxitaab li ma tuddee alxitaab alxadimi li Sëñ Tuubaa wax li Sëñ Tuubaa woo yaa ahla barri yaa ahla baxri ojo li barri baxri saxaay appel boobu mu def nga xam ne nit ñeeg jinne yeeg malaayka yeeg jën yeeg picc yeeg ñëpp ngi ci loolu l'islam la ko di l'islam la woote jaamu yàlla la woote liggéey la woote benn la woote kon référence bi ñuy dellu ñun ñëpp ñoo ko bokk muy dellu ci islam dellu ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu ci alquran ñetteel ba mooy fii ñu toll islam ñëpp dañ ko attaqué fu ne islam moom dañ koy xeex bu ne xam ngeen ko foofu ci réew Europe yi ngeen nekk ak Afrique yi ñu nekk ak organisation yu bari ngi fi bëgg maa tudd ñenn waaye xam ngeen ko ñuy xeex islam xeex diine dafa bari lool te forme yu bari donc islam ci boppam lañu visé ci biir islam ñu visé soufisme nga xam ne mooy daara yi nga xam ne ñoo am ay sëriñ am ay vérité am ay sëriñ am ay daara mooy soufisme moo xam murid la wala tijaan la wala xaadir la wala naqshbandi la wala rafaa'i la wala ahmadi turuq yi gën a xam nañu toll ñu ngi dañ leen visé ci biir lu leen leen di collé am na ñu dem sax daan ay yéefar lañ du ñuy jullit nangam dañuy jaamu ay nit lu ne wax ko loo xam ne ay tuuma la ak wax lu leen neex ak nangu ñàkk nangu yàlla dogal kon soufisme bi copp lañu attaqué gannaaw bu ñu attaqué islam ci biir soufisme bi ñu attaqué murid yi boole ci nga xam ne ñëpp la ñuy attaqué waaye dañuy jàpp ne murid ñoom lañ ci gën a ciblé ndax leen yàlla defal yàlla may Sëñ Tuubaa dafa am ñoo xam loolu neexu leen ñu nag seen xol cee dagg ba ilaa yawmi diin ndax Sëñ Tuubaa comme xamoon na boo ne quluubu man lam yuhibbuuni ala wajalin wala yulaaquuna maa raamu wala baaba loolu moom naka jekk dafay yàgg kon sabab yooyu war na tax ñu def suñu lépp muy benn d'abord ñoo bokk fu ñuy dellu ñoo bokk fu ñuy référé wu ñoo bokk fu ñu wéeru ñoo bokk kilifa te li ñu bokk mënuñu ko séddoo mënuñu ko séddale kenn mënu ko jël bàyyi sa borom kon nañu ko war a def muy benn te murid gi moom foo muritee ak foo duggee rek ci benn sëriñ bi la am muy Sëñ Tuubaa am nay bunt nag ku ne mën nga jaar ci buntu ngir jëm si waaye ci kenn lañ jëm nga xam ne buntu kenn du ci taxaw kenn du ci dëkk da ngay jaar pour dugg lu génn kon ñëpp ko da nga am sa buntu boo jaar jëm Sëñ Tuubaa waaye fi ñëpp jëm mooy Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Abdoul Ahad newoon na koo xam ne bu nga amatul murit amut te boo amututoon murit dootu am kon kooku bu ñu waxul yaa tax te kooku mooy Sëñ Tuubaa murit gi bu ñu wax Sëriñ Tuubaa tax ndax moo indi une lecture jàng yéen ak déggin islam wan ñu ko suñu maam yu baax ni suñu waajur yu baax suñu maam yu baax suñu sëriñ su baax sa doon boroomi xam-xam doon boroomi juddu boroomi jikko nangu li mu woote ñu fekk topp si loolu moo law ba indi lii lépp kon dañoo war a nekk benn ni ñu war a nekk benn nag am nañ moyens yoo xam ne ci gàttal ndax point yi mu wax lu ci ne mën nañu cee wax lu baree muy bokk bu ñu bokk fu ñu dellu bokk diine gi bokk école bi bokk mazhab bi bokk nekk ay suufi bokk nekk ay taalibi bokk nekk ay taalibi Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk foo mën a jokk foo mën a duggee ci Sëriñ Tuubaa la ñuy jofee kon benn référence bi lañ am benn mashrab bi lañ am benn marjama lañ am muy Sëriñ Tuubaa kon war nañu mën a nekk benn moyens yi ñu koy defee nag bari na dama ciy tënk yenn rek dama ciy tënk lu man daanaka ñeenti moyens waaw ñeenti moyens yoo xam ne juróom sax la juróom yoo xam ne bu ñu ko defee dana gën a yombal benn bi d'abord commencé foofu ci Italie ba expérience bi lawee ñu fexe ba yaatal ko ci àdduna si ci biir Sénégal ak ci biti réew yi ñu nekk lépp ba ci Côte d'Ivoire gi ñu nekk ndax au passage maa ngi salué di wane ne fii ñu nekk ci Côte d'Ivoire yàlla dafa dogal kër gi ñu nekk di Treichville ci Abidjan mooy kër gi Sëñ Tuubaa njëkk am à l'étranger kon dañ ci ndokkeel waa Côte d'Ivoire gépp di ci mën ndokkeel waa réew au passage moyens yi ñu war a nekk benn bari na lool te yëpp ngi suñu disposition yomb na lool waaye nañ ko jëfee te sellal ko te sëriñ bi tax ñu ko defee rek dina mujj ba activité murid yëpp nekk benn à commencer par Italie gi ñu nekk loolu moo di li ci njëkk mooy alxuraanu karim alxuraan jigéen alxuraan la ñoo ko bokk kenn mënu ko séddoo amul alxuraan yi Singoña ak alxuraan yi Milano ak alxuraan yi Ravenna ak alxuraan yi Roma wala alxuraan yi Dakar alxuraan yi Touba alxuraan yi Abidjan ab jenn alxuraan ji
moom lañ wàcc woon ci sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy jàng moom la ñuy jéem a dégg moom la ñuy jéem a firi gën a alxuraan ji waaye te sëñ bi ne woon na alxuraan jooju mooy sama diine kitaabu ko diini wa xilli wa munisi hadani bihi lhadi wa nafsi bihi zakka alxuraan mooy sama téere mooy sama diine mooy sama wéttal mooy sama lépp beneen ba mooy xadisul nabawi sallallahu alayhi wa sallam waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waxtaan waxi yonent bi xadis yi xadis moo xam xadis nabawi la aw xadis qudsi ñaari façon xadis am xadis nabawi mooy xadis boo xam ne yonent bi ko wax araf yi wax ja xadis qudsi mooy boo xam ne yàlla da koy solo maanaam mu wax ko ci ay waxam maanaam sens ba la ko yàlla jox waaye wax ja waxi sallallahu alayhi wa sallam xadisu nabawi nag waxi yàlla la moo koy sol yonent bi nettali ko alquraan karim yàlla koy sol yonent bi mais day jaar ci jibril wax yi day doon jaar ci jibril ñëw ci yonent bi nettali ko xadis nag yonent bi yàlla da koy jox da koy sol maanaam bi mu wax ko ci làmmiñam xadis qudsi wax yàlla la waaye mu da koy sol maanaam bi yonent bi wax ko ci làmmiñam loolu mu ñu tuddee xadis nabawi wala xadis qudsi aw xadis nabawi waaw kon loolu mooy sunna ci alxuraan ci boppam mooy masdar bu njëkk bi source bu njëkk bi islam beneen bi mooy li ñu tuddee sunna mooy lan bala ñu koy tuddee sunna mooy xamuñu luy sunna ci gàttal rek mooy ñetti biir ma sadara an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir lu génn ci yonent bi wax xam ci lañ ko solo bu wér muy ay wax wala ay jëf wala ay validation lu ay nit def ci kanamam validé ko kooku day nekk sunna taqririya kon sunna mën na nekk sunna qawliya wala mu nekk sunna fi'liya wala sunna taqririya sunna fi'liya mooy lu mel ne julli yi donc li may wax ci moyens yi mën a nekk benn ci njëkk mooy alxuraanu karim ñaareel ba mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna mooy ahadis yi ak jëfi yonent bi mooy sunna ni ñu koy xaajalee dafa am sunna qawliya sunna fi'liya sunna taqririya sunna fi'liya mooy yonent bi wax li mu wax xadis la mën na nekk xadis qudsi mën na nekk xadis nabawi wala mu nekk sunna fi'liya lu yonent bi def ñu roy ko ci comme ni wax ne sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen ni ngeen ma gisee may jullee kon loolu sunna fi'liya la wala xudu anni manasikakum ci xaj waaw loolu mooy sunna fi'liya sunna taqririya mooy lu nit def mu validé ko ci kanamam nga xam ne la waxoon Muaaz ibn Jabal ba mu ko yónni Yemen looy attee mu ne ko damay xool ci alxuraan mu ne ko boo gisul mu ne ko ci xadis yonent bi mu ne ko soo gisul mu ne ko ma xalaat sama xalaat boobu ma xool mag ñu borom xam-xam yi ñu d'accord mu ne ko soo gisul mu ne ko ma wéral sama xalaat boobu mu ne ko mënu baax na loolu da ko validé ci la te validé na ay yu bëree bëri kon alxuraan ci moyens yi mën a nekk benn la xadis sunna si yonent bi mais xadis yi ak sunna si ci liñ mën a nekk benn la xaside Sëñ Tuubaa yi ci liñ mën a nekk benn la xaside yi ak kuréel yi ak njàmbar dafa war a nekk luy boole waaye wutu nekk luy tàqale xew foofu ci daal am na lu bari lañ ci xam waaye damay wax ne ak kuréel boo ko jàkkaarloo moom fi mu ne kuréel gi doo xam ku ci sant Mbàkke ku ci sant Faal ku ci sant Jóob ku ci sant Jaxate ku ciy géwél ku ciy tëgg ku ciy rab ku ciy maabu ku ciy jéer taalibe Sëñ Tuubaa yi dañuy yëkkati xaside Sëñ Tuubaa yi kon loolu Sëñ Tuubaa boole na leen de fait loolu nag dañ ko war a extend dañ ko war a yaatal nga xam ne kon xaside dafa nekk amilu unsur tawhiid la unsur tafriq dafa war di boole waaye wut a xajal xam ngeen suñu dëkk bi Italie yu bari xew na fi ci bind xaside yi guddi xaside yi bis xaside yi ci xew yooyu yëpp xam naa ne ay xër la ak ñàkk a déggoo waaye buñ waxtaan lépp mën na nekk benn ndax lépp sëriñ bee tax xaside yi maanaam kenn def ko ci bàyyi kenn def ko ci sëriñ kenn def ko ci Sëriñ Tuubaa ko def Sëriñ Tuubaa mooy suñu lépp mooy suñu bàyyi mooy suñu maam mooy suñu sëriñ te ñoom ñëpp ko bokk kon dafa nekk élément d'unification mais waru wutu nekk élément de différenciation luy boole la ne alxuraan di boole sunna di boole xaside yi noonu la war di boole ñaareel ba ñetteel ba beneen xalaat boo xam ne bokk na ci li ñu mën a boole te fi ñu toll nii dana jafe waaye lu baax day jafe waaye buñ ci góorgóorloo taxaw ci rek mën naa bokk ci li ñuy boole loolu moo di màggalu Sëñ Tuubaa gi ñuy def Italie ñuy fexe ba région bu ne def genn màggal objectif final bi mooy Italie gépp def genn màggal loolu moom pour le moment xañ na teel na te boo ko waxee day mel ni gént la waaye nag yoon yi foog nga gént ndax lu ñu fi mës na capp ñaar mës a nekk waaye pour le moment comme Italie dañoo am esprit décentralisé Italie seen région yi daanaka ay état la yéen xam ngeen Lombardia xam ngeen Emilia Romagna xam ngeen Veneto xam ngeen la Campagne région yooyu rek bu ñu fekkoon région ne bu ne def benn màggal ba fekk ñu mën a fexe ba Italie gépp def benn màggal pour le moment dana jafe waaye bu ñu ci xalaatee rek lu baax du yomb te la waaja waxoon ne impossible n'est pas nangam ñun dañuy wax ne impossible n'est pas mouride l'impossible n'est pas mouride bu ñu mouride tout est possible te bu ñu ko sàkk woon kon kenn tax ñuy def lenn tax ñuy def war nañ ko mën def benn bu ñu demoon Lombardia bi ñu nekk bépp day def benn màggal Emilia Romagna gépp def genn màggal Veneto gépp def genn màggal Campania gépp def genn màggal ba région Italie yi jeex kon kooku dana indi gën a force mor gi dana mën a indi genn bennoo gi nga xam ne suñ ci taxawee dana mujj dem ba Italie gépp def genn màggal réew la nag boo xam ne waaye bu ñu ci taxawee rek mën naa taxaw incha allah kon donc fexe ba def genn màggal ci région bu ne d'abord dans un premier temps
fekk ñu koy mën a yaatal ci Italie yëpp waaw lu jafe la waaye lu baax day jafe. ñetteel bu ñu fexe ba def benn banque murid boo xam ne dañ koy boole murid yëpp dañ ci bokk jullit yi ci bëgg a bokk da nga xam ne dañuy wax ne un murid ci 5 euros murid bu ne weer wu ne nga joxe 5 euros yomb na ñëpp mën nañ ko dara mën ngaa wax ne ñëpp mën nañ ko wala bu ñu ko defee capital boobu ñu dajalee mën nañ cee réaliser lu ñu bëgg ndax ay milliards lañ ci mën a dajale ñaata nit millions junniy Sénégal ñoo nekk Italie te ni muy valable Italie valable ci dëkk nekk vraiment comme dañuy wax ñu nekk Italie loolu la ñu di proposé ñu def une banque murid boo xam ne dañuy un murid 5 euros una murid 5 euros yi murid bu ne def 5 euros loolu bu ñu créé benn banque murid moo xam ne ñu koy tuddee mën nañ caa réaliser lu bëri ndax financement moo yor mbir yi waaw te qui peut le moyen te qui finance commande dañuy fexe ba kenn du ñu financé ku ñuy commandé ñun ñooy financé te naka jëf ci loolu lañ nekk nag te liñ fi réalisé lépp amul benn dërëm kenn bu ci dugg dañuy réalisé foofu ci Italie rek lañuy réalisé Sénégal rek lañuy réalisé ci réew yëpp ñu murid yi ñooy dajale suñu ñaar rek suñu ñett réalisé ko moo tax ñu sommes autonomes financièrement loolu nag bu ñu doole woon def benn banque boo xam ne day nekk banque murid au niveau d'Italie gii ñuy wax parce que comme nañu yéen ñuy waxal tey waaye idée bi mën nañ koo yaatal ci murid yëpp murid bu nekk teg 5 euros weer bu nekk suñu ko dajalee teg ko ci loxo yu wér mën nañ caa réaliser lu bare boobu dana nekk facteur d'union boo xam ne solidarité bi suñu biir dana gën a yombal réalisation projet dana gën a yombal nekk Sëñ Tuubaa yi mu ne war a muté war ko def Sëñ Tuubaa war koo fay daara ñu war a créer projet yi ñu sëñ bi sas ca Tuubaa léegi naa bu yàggul yëpp projet bu ñu sas waa Italie ci jumaa ji ak projet jumaa ji bi sëñ bi engagé ak liggéey wër yi ba mos a commencé ci complexe Cheikh Al Khadim nga xam ne université c'est complexe la centre de formation la kooku mën na bu ñu defoon projet bi mën na caa financé lu bare ak yeneen kon loolu mën nañoo wax ne ay moyens la yu ñu mën a tënk rek pour réaliser bennoog taalibe bi léegi troisième point bi mooy rek pour bañ a guddal lool ñu xam lan mooy njëriñu bennoo gi njëriñu lépp xam nañ ko xam ne benn loxo tàccu te lu kenn mën ñaar a ko dàq te comme ñoo bokk li ñu bokk lépp ñoo bokk sëriñ bi bokk diine ji bokk islam bi dañoo war def suñu bopp suñu lépp ñu benn su ko defee benn googu bu ñu ko defoon danañu gën a dimbali ci ñuy mën a dimbalante waaw coopération suñu diggante li muy wax coopération verticale ak coopération horizontale verticale mooy li jëm ci sëriñ bi ndigalu sëriñ bi jóg ñëpp dañuy bàmm foogee banque bi taxaw na lu sëriñ bi tudd rek ñu dagg lu sëriñ bi joxe rek ñu dagg boobu moyens yi taxaw na coopération verticale bi mooy suñu horizontale mooy suñu diggante ñun taalibe bi ku ci am soxla ku ci wéradé yàlla xadar la ku ci wàññi ku ci am loo soxla ku ci am lu ñu defal ku ci am jafe-jafe ak justice wala dara ñu taxaw ca wala coopération dimbalante lay nekk suñu diggante ak jàppalante gi ak xamante gi bu ñu defoon listing mooy recensé taalibe yi nekk foofu ñu xam leen ñun ñëpp rek kenn ku nekk seen moyen chaque mois kenn ku nekk joxe 5 euros danañ ci gën a xamante danañ ci gën a mën a dimbalante danañ ci mën a saafara yu bare ci Sénégal ak foofu ci réew mi ak daara yi ñu bëgg a yi ñu bëgg a créé nga xam ne kër Sëñ Tuubaa daara la te kër Sëñ Tuubaa itam ay jàkka la waj'al buyuutii kullahaa masaajida yaa naafi'an man laa yakuunu saajida xam ne sama kër yëpp sama néeg yëpp def ko muy ay jàkka def ay jumaa kon kër Sëñ Tuubaa bu ñuy def ko ne jumaa lañu fa njëkk a def wala jàkka suñu paree doo fa defa jànguwaay loolu leen xaalis koy financé te bu ñu defoon banque yi ma leen di wax dana ko mën a financé te coow du ci du ñu soxla kenn leen talal kenn loxo dara du traîné bu ko defee léegi sëñ bi projet ca Touba jumaa ja defar tam ko bëgg a defaraat yokkaat nga yàkkali nga problème mu mbënd ma gis ngeen dégg ngeen la mu ca def problème mu napp bay refoulé ca jumaa ja la ko wër ak kër sëñ bi gars yi seet su baax soo ko wër lañ ca war def ci liggéey aménagement Touba donc de façon générale financement la laaj bu sérieux boo xam ne bu ñu defoon lii ma wax danañ ci mën a jàppale ci sëriñ bi te it sëñ Touba lañ koy defal booba sëriñ bi mooy sëñ Touba lu mu initié sëñ Touba ko initié lu mu digal sëñ Touba ko digal ndax loolu bokk na ci point yi nga xam ne mën na nekk njariñ ci njariñu bennoo gi njariñu bennoo moom kenn ko da nga xam ne ko sa kër gu jàmm am ñëpp déggoo da ngay xam ne jàmm rek fay am waaw kon loolu nag mooy valable ci quartier yi mooy valable ci dëkk yi mooy valable ci réew mi kon yéen ñu nekk foofu te gis nga Europe boobu ngeen nekk nga xam ne li Italie am doole nga xam ne région bu ci nekk moo ëpp ay réew suñu réewi Afrique yi dañoo boole Italie mu nekk benn yemuñ ci loolu dañoo boole Union européenne nga xam ne Europe yëpp lañu bëgg def benn dëkk suñu collègue am nañ benn xaalis am nañ drapeau li ñu bëgg dem làkk yi mënuñu ko def kon benn tax comme di civilisation yi yàgg foofa waaye teewul drapeau am nañ benn drapeau am nañ benn xaalis am nañ benn hymne donc am nañ benn tur muy Union européenne bu nag gannaaw ñoom te ñu ngi ko déparé Rome googu ci Italie te Rome gi lañ signé la convention de Rome ci lañ créé marché commun européen Union européenne pour le bois et le charbon foofu lañ ko créé woon Italie googu nga xam ne boobu tàmbali bi Allemagne bi bokkoon daanaka mën ngaa wax ne ak France ak Italie daanaka rek ak Belgique mu dem ba yaatal ko ba
mu di capitale bi ñu yóbbu ko Bruxelles, parlement bi ñu yóbbu ko Strasbourg en France, banque centrale bi ñu yóbbu ko Francfort en Allemagne. Donc def nañ ba c'est une institution unifiée ko def ko benn comme ñoom ci wàllu àdduna rek ñoo def loolu ñi nga xam ñoo bokk lépp war nañoo mën a weesu foofu te roy ci réew mi benn googu ñu def seen bopp ñu benn ñu roy ñu tam gën a benn la murid gi gën a benn la murid gi xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg ñoo bokk fu ñu jëm ñoo bokk lu ñuy wut daal def naa ne pour ba ñu gën a guddal dama jàll tëj gi mooy 4e point bi may mujjee moom tam dama koy def rek delloo ko ci sëriñ bi te it bu ñu fàtte ne bennoo gi ba tey pour bokk na ci moyens yi tax ñu war ci gën am yaakaar yéene Sëriñ Tuubaa la woon Sëriñ Tuubaa ñaan na ko Sëriñ Tuubaa waxoon ne yow yàlla da nga def murid yëpp ñu nekk benn tànk nekk benn nos yaa rabbi ij'alil muridina ma'an fi hisnika al-hasini wa shamlaj ma'a Sëriñ Tuubaa lu mu ñaan yàlla dina ko def kon dañuy ñaan rek ñun bennoo googa benn la googee ñu bokk ci ña koy réaliser mais gannaaw Sëriñ Tuubaa bëgg na ko bu koy ñaan rek yàlla dana ko def ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne lu ma bëgg ci yàlla defal na ko zimamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani lu ma soxla ci seen borom rek day wommatu ñëw ci man gannaaw te nit ki doo ñaan loo soxlawul gannaaw mi ngi ñaan yàlla def murid yëpp ñu nekk benn tànk benn nosu kon loolu dana am dañuy ñaan nag yàlla boole ñu ci ñu koy fekkee te dëkk bii ñuy waxal muy Italie gii ñuy waxal li message bi à partir d'Italie ñu koy traversé ñu koy bëgg a tasaare ci àdduna si ñu bokk ci ña koy réalisé incha allah ci barkeb Sëriñ Tuubaa kon moyens yi ñu tax ñu ko def ko doon mooy alxuraan sunna si yonent bi xasaay di Sëriñ Tuubaa yi yéene Sëriñ Tuubaa ak ñaan waaw loolu lépp ay moyens la yoo xam ne suñu ko utilisé benn kii dana jàpp ni loolu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. 4e point bi mooy rek ñu tëj ndax bu ñu bañ a guddal ndax jotaay bi yàgg na xam naa ne yëf yi xam na tëj bi itam dama koy delloo ci benn bayit rek boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko wax mu lay tëjee incha allah te xam nga da ko def ci formule ñaan te xam ngeen Sëriñ Tuubaa dafa xam boromam gëm boromam am boromam. nu ñuy waxee ak moom xam teggee ni ñuy waxee ak moom li ëpp ci munaajatam boo xam ne ñaan la ñaan te ñaan moom xam ngeen dafa garaaw li muy wax dafa garaaw parce que dañuy wax ne ad-du'a mukhul ibada ñaan mooy cerveau de l'adoration de Dieu. Imam Shatibi wax ne moom ad-du'a huwa al-ibada ñaan mooy jàmm yàlla far nga xam julli mi nga xam ne ponk la gën a rëy ci islam dañuy wax ne julli li muy firi ci arab mooy ad-du'a as-salat maanaam ibada kon jàmm yàlla dëgg-dëgg mooy ñaan moo tax Sëriñ Tuubaa bu ngeen si li ëpp ci ñu dem yi li muy waxee borom da koy ñaan am fu mu ñaan nag yàlla nag ñaan boo xam ne day wane ak gëmum yàlla day wane ak wóoloom yàlla day wane ni yéenam yu rafet day wane dégg gu mu dégg alxuraan karim dégg gu mu dégg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene gu mu yéene bindéef yëpp càmm bayti boobu ci bayt la ko tënk ne yaa man mata taqul li amrin kun yakun xaatib xadaa xaajati bi lafdi kun alxuraan dafa wax ne yàlla innama amruhu idaa arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun yàlla bu bëggee def dara da koy def rek dafa wax ne kun nekkal mu nekk Sëriñ Tuubaa wax na ko dafa ci bayt ca xasida bu siiw ngeen ko waxee ne rumna shukur alladi bil kaafi wan nuuni ma shaa yafalu min baadin wa maktuum bil kaafi wan nuuni bi kun yàlla lu mu wax nekkal day nekk Sëriñ Tuubaa ci logique am nag damay wax logique interne am waaw wax Sëriñ Tuubaa day am logique ci biir gannaaw mu ne yàlla yaa wax loolu nag yaa wax ne loo wax nu nekkal na nekk maa ngi lay ñaan nga wax sama fajug aajo wala sunu fajug aajo mu nekk sunu fajug aajo Sëriñ Tuubaa ngi ñaan mu nekk dañuy ñaan rek mu nekk te nekk luñu jig te ñu fekke ko tam gën ci noonu te Sëriñ Tuubaa du ñaan lu gënul ñaan bayti boobu bu ñaan rek la ñuy tëjee ñaan yàlla mu wax sunu fajug aajo mu nekk ndax lu yàlla nekkal leen dana nekk yaa man mata taqul li amrin kun yakun xaatib qadaa xaajati bi lafdi kun gannaaw loo wax ne nekkal dana nekk kon maa ngi lay ñaan nga wax suñu fajog aajo mu nekk kon sama fajog aajo yàlla nekk suñu fajog aajo biir ak bu baatin suñu fajog aajo zaahir ak baatin suñu yitte yu bëgg yëpp yal nañ ko yàlla fajal tam fekk li gën ci ñun te yàlla yàggal fi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak waa Sëriñ Tuubaa yëpp yàggal fi sàmm ci Sénégal sàmm réew yu wër te coopération bu ñu sëñ bi doxloo diggante Côte d'Ivoire gi ak Sénégal ak diggante Sénégal ak Italie googu dëkk yëpp rek fi taalibe yi nekkee fi ñu di dëpp yàlla def fi jàmm def fi mukki def fi wér def fi xéewal ci barke Borom Tuubaa te fekk li at yu bari te ñaan na beneen at ak jàmm yàlla mën ñoo may ñu mën a fekkee jotaay bi physiquement te moom ndigalu sëriñ bi moo tax te ndigalu sëriñ bi mooy priorité ci lépp te ñii suñu booleel dañuy def congrès chaque juróomi at yu nekk yàlla dogal nag ren ci mu tombé ak seen congrès bi muy fan yi ñëw le 25 6 27 28 29 loolu moo teew suñu teew physiquement mais moralement ak sentimentalement ñu ngi teew ak yéen moo tax ñu waajal kàddu yu gàtt yi di leen sant di leen gërëm te ñaan yàlla def ñu fekk kàddu yu bari lool yàlla def ñu jàmm ak mujj ak xéwal ci barke Borom Tuubaa wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin